asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm te di ko sokk ci yéen dellu si waat nañ ci seen émission bi ñu waxu ànd ak yéen muy apprendre à lire le Saint Coran jàng ngir mën a lire alquranul karim ñu nekkoon ci bind bu njëkk bi mooy leeral araf yi wala boog baat yi niñ ko waxee comme yow mi nga xam ne da ngay jàng français wala anglais xam ngeen làkk bu mu ci mën a doon am na ay dañuy tuddee ay lettres mooy baat yi bu dee ci arabe nag dañ lay wax am na 28 lettres 28 yooyu nag foo ko fekk mën na taqaloo comme boo doon bind la ko doon misaal ci français wala anglais booy bind mbind moo xam ne taqaloo mbind moo xam ne bay bind benn mbind mu continuer dem da ngay taqale boo dee bind benn baat nag benn lettre boobu doo ngay bind comme boo doon bind en français ngay def A B C D ba mu jeex loolu da ngay def A teg B teg C teg D teg E ba mu jeex bu fekkee ne da nga doon bind autour ngay bind ni ku mel ne Modou boo defee M bu mag da ci des da nga koy taqale par exemple da ngay bind ab livre lu mën a doon loolu kon mooy ñaari différence bi nga xam ne dañ koy ber wala dañ koy tax bi ñu ber ndax booy bind par benn lettre rek da nga koy ber boo pare na nga doo koo taqale wolof yi 28 la 28 lettres buñ koy jàng dañuy wax ba ci njëkk nga ne alif ba jiim daal ha waaw zay xa po yaa kaaf lam miim nuun soot ayin faa boot qof raa siin taa faa qaa daal raa ghayin shiin kon ci buñ ko taqalee buñ ko taqalewul yëpp moom moo ngi noonu lañ koy waxee ma jaaraat ci nga dégg ma jaaraat ci alif ba jim daal ha waaw zay xa po yaa kaaf lam miim nuun soot ayin faa boot qoof raa siin taa waa faa di catu laam yi nañ ko jàngi faa xaa daal waa ghayin shiin kon loolu mooy lettre yi nag benn li ma ko wax woon nga fekk ñu taqaloo wala nga fekk ñi bañ a taqaloo ñaar yëpp a mën a nekk bindin it kenn ku ne ak nam koy bindee bul jàpp ne rek ni nga gis ñi binde ko nii noonu la ko keneen di binde boo ko xamee dëgg-dëgg nag da nga xam ne mbind moom benn lay nekk waaye anamu bind ni mën naa wuute ndax mbind moo xam ne machine moo ko bind yemul ak lu loxo bind lu machine bind machine day am ay caractères yu wuute kon mbind yi moom mën naa wuute ginnaaw bu mbind mi jàllee itam mbind machine am na taqale ak ñàkk taqale ñaar yëpp ci am waaye mbind mi ni muy wuutee noonu ngay ñëw ci mbindum loxo yi di wuute ndax loxo yi yëpp bokkuñ nga xam ne mbind yi benn bokkut loxo yi ñoo wuute waaye nag boo xasee xam benn bi rek ci sa yeewu ak sa xàmmee ci ni nga koy xàmmee boo gisatee rek da nga xam lu mu doon incha allahu taala kon foofu la ñuy yamale bind bi tey di leen nuyuwaat baax di leen ñaanal jàmm di ñaan mbokk bi yow mi nga xam ne yaa ngi doog a gis vidéo bi te abonné ko nga abonné incha allah ndax abonné gi dana ci am solo njariñ li mooy Sénégal gépp mën a lire wala li ci ëpp mën a lire kon noo abonné yi gën a yaatoo rek muy gën di am solo jërë ngeen jëf.